asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen jaajëfal di leen dalalaat ci PolyglotHouse tey nag bu ngeen gisee ma def vidéo bi dafa am loo xam ne bëgg naa ko waxtaan ak yéen bu ngeen gisee fan yee ci gannaaw defoon naa benn vidéo di ci expliquer groupe bu Telegram boo xam ne taxawal naa ko pour ñi nga xam ne jàng anglais moo leen ñor bii nag ñi nga xam ne espagnol lañ bëgg a jàng espagnol lañ bëgg a comprendre bu ñu ko waxee ñu dégg ko di ko lire di ko làkk nu mu leen neexee moo ko tax a jóg groupe bi pare na boo gisee mu jël temps dama ko doon liggéey parce que bëgguma di commencer xam nga à moitié moo tax liggéey naa ko ba mu pare préparé naa ay leçons incha allah léegi pare na moo tax tamit maa ngi leen di invité ci vidéo bi dinaa bàyyi lien bi ci description bi bu ko defee boo cliquer foofu dina la yóbbu ci groupe bi foofu boo fa ñëwee incha allah dinañ fa waxtaan nan la njàng mi demee wàllum fay geeg yooyu yëpp incha allah bu ko defee képp ku mu xam ne tamit am na ci ay laaj wala lu leerul sa bopp foofu incha allah dinañ fa mën a sottante xalaat wax fa leeral fa lépp loo xam ne am na ay question la wala lu ay jiixi jaaxa la kon ñu ngi leen di dox dig daje ca groupe ba incha allah jërë ngeen jëf